xalaat yooyu kër gi fii kan nga fi yaakaar mu def jëf ju bon jooju kan la keneen ku dul Aïcha Aïcha moo xorom sama ci nañ wax wax ji mu jeex amul keneen ku ko fiy def da ngay fexe nga dem ci maaman yi ñu xoolal la lii lan la ndax lii am na lu ci la xasu lii du neen vito duma def katu lu bon waxal ak mom nak suma amul won lumay sen nak dina demé nenen wa fof la yeb balmaka